solution ba ak seen xel yépp dal na miel jàmbaar moo dalal xel yi mbokk mi da ngaa yàgg di wër garabu kattan mani lépp leer na yaakaar agsi na ak waa Nasrul Muminina garabu gàncax ñi nga xamante ni produit bio naturel 100% mooy seen yëf Nasrul Muminina moo leen indil miel jàmbaar mbokk mi mani li ko tax a jóg du leen lu dul wàllub kattan néew kattan boo ko amee jàppal ni sa garab boo ngi ni buy dem faneen agsi nga bu fekkente ni da ngay gaaw a dem loolee tubaab naan éjaculation précoce dama ni bis ni ki tey da ngay tàggu ak moom ba faw bu fekkente ni nag say mani yu baaxul say walax njaan maanaam lu yàlla xam doy na loolee tubaab naan azoospermie jeex na bis ni ki tey ak miel jàmbaar léppay naat macha allah da ngay rétablir di nga am solution si li mu gën a gaaw bu fekkente ni également da ngay doon góor yéex a yéeg sa bopp dem ba mbir mi soof la xamatoo lu mu doon fu nekk dem nga fa ak si nga ak miel jàmbaar waa Nasrul Muminina garab gàncax ñiy defar produit bio naturel bàyyi ko sunu ay meññeemteef ñooñee ñoo leen ko yembal jigéen nag boo xamante ni nag buy sëy du yëg dara amul bànneex wala jigéen sax buy gaaw a dem mani mbokk mi miel jàmbaar mooy waaja miel jàmbaar di garab gu baax loolu te efficace si wàllu kattan ak lépp lu la gàllankoor si wàllu kattan moo xam dañ la takk xala wala rab jàpp la wala nga am tawat yaram dafay traité mbooleem tawat yi dal góor si wàllub sëy dafay dimbali jigéen bu baax a baax si wàllu plaisir mbokk yi loolee mooy miel jàmbaar ñu liggéey ko si lem petit cola jingeer huile d'olive huile xorompolé ginseng cannelle moo ñaale ko nag ak lenn si ay aaya alquranul karim mbokk dama ni lii dara gënu ko wóor 100% naturel amul benn effet secondaire ndax nag dañ ko liggéey si anam yu jaar yoon produit la bu ñëpp nag mën a jëfandikoo mag ak gone góor ak jigéen disponible nañu saa su nekk ñoo ngi Touba ak Dakar woote leen gaaw si 78 445 04 79 78 445 04 79 miel jàmbaar daal mooy waaja ndax nag ñi ko ñamoon ñëpp xam nañu ni du moroom si wàllub sëy. ginnaaw bi ma leen nuyoo maa ngi leen di siyaar di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di leen wax ngeen dal jàmm ci seen bi di Sun Production bu fekkee abonné go ñoo ngi lay ñaan nga abonné te nga partagé vidéo bi te ñu lay ñaan tamit nga sem vidéo bi bu baax a baax gis nañ ne da ngeen koy fàtte kon ñoo ngi la koy fàttali di la ñaan nga aimé vidéo bi ndax mu am doole loolu ci biir YouTube bi ba ñeneen mën cee jëlee ay njariñ ñoo ngi leen di indil épisode 2 di jëfe yàlla muy xale bi ak waa dëkk bi ñoo ngi yemoon ak yéen fi jëfe yàlla waxtaanee ak góor googu te mu taseloon ak moom jamono yu yàgg góor gi dénk ko ñetti baat moo góor gi bi ñu dajewaatee tam góor gi daal di koy xamal ne dama lay dénkaat ñetti baat waaye ci kaw tilli yi nga xamante ne nekk nañ ci dëkk bi di lekk suñ doom yi lekk ñu bari ci suñ jàmbaari dëkk bi seg guddi lu ñu ji ñi yàq ko ñetti tilli yooyu laa bëgg nga dem rey ko tilli boo ci rey ma wax la benn baat foofu lañ yemoon ak yéen ci épisode bee weesu ginnaaw bi ko góor gi waxee loolu nag jëfe yàlla daal di jug daal di xuus ci biir àll bi dox ba àgg ca tool ya nga xamante ne foofu la seen tilli yi bi mu demee ba àgg tilli yi seen ko génnee seen wey yi seen bët yi xonk curu ndax yàpp nit lañ gën a soxla ci li ñuy dundee moo leen gënal fruit yooyu ñu nekkoon di lekk ci tool yi noonu la tilli yi fentee daw pour njëkkante ki nga xamante ne mooy jëfe yàlla ku nekk di ko njëkkanteeg sa moroom ngir lekk ko noonu bi tilli yi di daw ay xil yu bari pour engager jëfe yàlla daal di toog daal di dindi xalam gi wékkoon ci ginnaawam daal di commencé di xalam sawta noonu lay xalamee sawta xalam gi neex loolu naka moo xalam sawta xalamaat tilli yi daw yi ñu doon daw dañoo commencé di wàññi di daw nànk jëfe yàlla gën a accéléré sawta gi yokku neexaay gi tilli yi commencé di dox noonu lañ doxee nànk ba àgg ci kanamu jëfe yàlla daal di góor ci kanamam ñetti tilli yépp daal di toog ci kanamu jëfe yàlla noonu lay xalamee tilli yi toog di ko xool jëfe yàlla di xalam tilli yi toog di ko xool ba mujj gi tilli yi kenn ku nekk daal di tàllal say tànk fuddu daal di jël sa bopp teg ko sa ay tànk daal di nelaw noonu daal la jëfe yàlla xalamee ba ñetti tilli yépp daal di nelaw noonu mu daal di jug jël ak gitaaram daal di koy ràngoowaat ci ginnaawam mu daal di dox ba àggaat ca guy ga fekk maamam jooju toog mu daal di koy wax ne maam fu mu toll nii tilli yi jekku naa leen
ndax jël naa sama xalam gi xalam ba ñoom ñett ñépp ñoo ngay nelaw fu mu toll nii ku leen doon dóor ay yet fii ba suba duñu yeew ndax seen nelaw yee dina diire ay waxtu yu bari. ngànnaay nag laa amul waaye kon su may ñëw damay indaale bopp yi fekkee yor nga ngànnaay gu leen mën a rey nga abal ma ko ma mën a dem rey leen benn par benn. bi mu waxee loolu góor gi daane ko axa kay yor naa fi benn damati kuude nag benn paaka la boo xamante ne day dund ay at yu bari maanaam nga yoroon benn paaka dund ak moom lu toll fukki at ak juróom wala ñaar fukki at xam ne looy dagg moom nga ci dagg su yàggee cat li day dem ba sew maanaam paaka bi day dem di jeex ba sew rucc loolu mooy damati kuude. noonu la jëlee damati kuude boobu daal di koy jox jëfe yàlla bi mu ko jëlee wan ko ginnaaw jubali ca till yi pour dagg seen bopp yi. bi mu doxee tuuti xelam am lu mu daj noonu mu daal di xalaat cim xelam daan ne waaw man yëfi dof yi ma nar a def nag buur bi jaayoon na ma ñetti baat ci baat yooyu waxoon na ma ne loo jekkooti na nga ko yërëm man ma jekku till yi ba pare bëgg leen a rey ci kanamam. noonu jëfe yàlla daal di dëpp bi mu dëppee daal di ñëwaat ba ci góor gi daal di koy delloo paaka bi góor gi daal di jël paaka bi daan ne ko lan moo xew jëfe yàlla daal di sukk ci kanamam daan ne ko maam yaa ma waxoon ne lépp lu ma jekkooti naa ko yërëm te tilliyee donte duñ ay nit waaye ay bakkan lañ yor yàlla nim ñu sàkkee noonu la leen sàkkee su ma leen reyee xañ leen ak dund comme suñ ñu reyee nuñ ñuy xañee ak dund comme que maa leen jekku nag dama leen di baal maanaam duma leen rey. noonu góor gi daal di reetaan bi mu reetaanee daal di jëlaat paaka bi daal di koy dugal ci mbaram daan ne ko gis naa ne waxambaane bu am xel nga bi nga nekkee xale ni nga amee woon xel gis naa ne sam xel gën naa màgg ànd ak yow waaye jëfe yàlla tilliyee kon nan lañ leen di def ba duñ sonalati waa dëkk ba. jëfe yàlla daan ne ko comme que jekku naa leen ba ñoo ngay nelaw ay nelaw yu metti bàyyil ma jug nànk dugg ci dëkk bi xool ñetti waxambaane ñu ñëw jàppoo leen wut fuñ leen def denc leen fa bu boobaa dinañ wéyal seen dund te duñ yàqati dara ci dëkk bi. góor gi daal di koy wax ne jërëjëf jëfe yàlla rafetlu naa sa kàddu. noonu jëfe yàlla daan ko waa maam léegi ñetti baat yooyu nag nan laay def ba jot ci kon. noonu kilifa gi daan ne ko jëfe yàlla diglu ma bu baax ñu waxtaan dëgg la fu mu toll nii maa yor sa ñetti baat ndax tilliyee jekku nga leen war leen a rey lu tax reyoo leen maa la ko waxoon kon fu mu toll nii baat yi lew na la doom waaye dama lay wax ne ñetti baat yooyu moo des ci sama dund ginnaaw su ma la ko waxee su ma fanaanee tam suba duma yendal ndax moo ma dese ci baat yi ma war a joxe pour mu jariñ waa tund wi ma lay ñaanaat baat yi pour nga may ma ko. li tax ma la koy ñaanaat mooy dafa am benn dëkk bu ñuy wax kàngaarloo muy fa jëfe yàlla mii dëkk boobu di kàngaarloo suba ci guddi dafa am benn biddiw bu fa war a fàqe dafa am benn gone gu fa war a juddu te gone googu di fa juddu nekk na gone gu yéeme te doy waar loolu li war a matal ab mission ci àdduna ak li mu war a atte saa bu ñëwee ak mission baayam bi mu war a dox baat yi nga xamante ne moom laa la dig pour war la koo jox gone googu laa ko dencaloon yaakaaroon ne dooray till yi moo tax ma diglu ko waaye war nga ma sag jàmbaar ma lay ñaanaat baat yi pour nga may ma ko saa bu ma demee ba tase gone gu yéeme googu muy biddiw bu leer bi war a fàqee kàngaarloo suba ci guddi saa bu ma taseeg gone googu man ko ko dénk ndax su ma ko dénkee ba mu jëfe ko ndénkaan loolu mooy njariñu waa tund wi waxuma la njariñu waa dëkk bi ak waa kàngaarloo ak dëkk yi ko wër waaye tund bi yépp dinañ ci gis ay njariñ. jëfe yàlla daal di jàkkaarloo ak góor gi daan ne ko mayaat naa la baat yi li tax ma mayaat la ko mooy danga tudd sama doomi dëkk ndax man kàngaarloo laa juddoo foofu la sama yaay cosaanoo mooy sama dëkk cosaanu maam kon su amee lu fa nekk
soxla dara te yow nga mën ko koo jox mu jariñ ko dama koy bàyyeek moom surtout nga ne gone ndax man bi may nekk gone nga dénk may baat moo ma def tey jii lu ma doon gone googu di ñëw baat yooyu mën na koo def leneen ëllëg daan ne ko may naa la baat yi daal di koy wax ne jërëjëf Mame Boye sant naa la maa ngi dox àgg kër ga. noonu la jëfe yàlla daal di tàggatoo ak maamam jooju daal di koy ñaanal wax ko ne foo jublu yàlla na fa yiw yàlla jublu. noonu jëfe yàlla daal di nangu ñaanam daal ne ko amin daal di wëy ab yoonam. jëfe yàlla noonu la demee ba àggaat ci xuur wa nga xamante ne foofu la jóge woon daal di jataat ay jatam xeer wi daal di tijjeeku. bi mu duggee jataat ay jatam xeer bi daal di tëju. noonu mu daal di yoot nànk ba fa ka Mère Sawta dencoon mu tijju ko nànk daal di dugg daal di koy tëj daal di tëddaat ci kaw lal bi ko Mère Sawta bàyyi woon. loolu lépp nag bi mu koy def Mère Sawta lu muy doy waar jëfe yàlla yootam yooyu tax na yëgu ko. ginnaaw bi ñu fanaanee ba xëy suba Mère Sawta wëyal ak dundam moom ak jëfe yàlla rabu àll yi nga xamante ne ñooy ay doomam xëy nañ rëb bi noonu lañu wéyalee di dund seen dund googu. jamono yooyu ki nga xamante ne mooy joor ginnaaw bi mu rëbbee jëfe yàlla di ko wërlu saa bu ay dagam xëyee dem wëri ko suñ ñëwee duñ ko gis joor benn bis mu daal di woo armée bi yépp ci pénc mi. ginnaaw bi armée bi dajee mu daal leen di wax ne dañoo war a def benn say wu mag daal di dem dëkk bii di kàngaarloo. buñ demee kàngaarloo songu leen buñ ñu joxee jëfe yàlla ñu bàyyi leen ak seen dëkk bu ndaw boobu nga xam ne xeeb naa koo teg loxo. buñ génneewul jëfe yàlla jox ñu ko nag ñu rey fa ñu bari taal dëkk ba ñi ci des ñu jël leen def leen ay jaam ma indi leen sama dëkk bi su ko defee ñooñu may rey dinaa ci reyaale yaayam wala baayam wala lu sës ci moom ndax foofu la cosaanoo te jëfe yàlla lii mu ma def dina ma ko fay wala ay mbokkam fay ma ko. noonu la ñoom ñëpp d'accordé yëkkati seen jaas yi daal di wax ay baat yoo xamante ne moom la ñu tàggee buur saa bu ñu waree dem xare. noonu la lingeer moomu di joor tànnee lu tolloog 600 dak daal leen di jël waajal leen pour ñu dem dëkk boobu di kàngaarloo. noonu lañ fanaanee xëy suba teel ñu dajee ca pénc ma war seeni fas daal di jubali kàngaarloo. ginnaaw ba nga xamante ne départ nañ jóge foofu di jafandul jëm si kàngaarloo pour wër jëfe yàlla buñ leen joxul jëfe yàlla ñu taal kàngaarloo ci loo xamante ne Bakary di buur gàdd yëgu ko xam ne ñooñu di waa jafandul dañ leen a nar a bett. bis boobu bi waxtu timis jotee kii nga xamante ne mooy Linguère Ndeela di soxna jëfe yàlla Linguère moomu dafa toogoon ci néeg bi ko buur dalal ci këram googu. bi mu toogee di xalaat ndeysaan muy xalaat jëfe yàlla boroom këram gi nga xamante ne ñoom xamuñ ne dafa dee xamuñ ne deewul ndax moom lim loon wax yépp doomam ji moo loon ko waxloo. noonu muy xalaat bay jooy bi muy jooy commencé di jooy bay xëxët doomam ji nekk ci biir bi daane ko ay yaay looy jooy xanaa sama baay ngay xalaat sama baay mu ngi ci jàmm bu baax man ngaa feral say rongoñ xam naa ne ci lu mu nekk jaaxal na la te kumpa tamit moo ngi ci sa bopp bi waaye sama baay boobu deewul te moo ngi ci jàmm fa mu nekk foofu rek la war a ne ndax su ñëwoon fii mënoo leen koo faj te sama maam ja ko yor moom rek moo ko mën a faj kon yaay bàyyil sa jooy. noonu Ndeela daal di tontu doomam jooju nekk ci biiram bi daane ko sama doom sa baay kat daf ma takk amut ak man lu tolloog weer daal di ànd ak buur ci tukkeem boobu bi mu demee ba tey gisaatuma ko te xaw ma ci moom dara looloo tax ma jaaxle. mu ne ko sama yaay nag bul jaaxle ndax sama baay mi ngi ci jàmm. waaye yaay baa xam nga ne maa ngi waaj a juddu ndax am na yu bari man rek maa ko mën a lijjanti te pour ma lijjanti ko il faut que ma génn ci sa biir bi. noonu yaayam daan ne ko soo juddoo heure bii duma jaaxal ndax sa baay ci ab taab la juddoo woon ndax jëfe yàlla ci taab la juddoo woon. mu ne ko sa baay moom mujjee woon a def kemtaan ci dëkk bi di kàngaarloo
kon soo amee ci man kon sama biir bi soo ci amee 3 weer di wax ba pare bëgg a juddu du nekk loo xamante ne dina nekk lu ma bett. benn yoon laa tiit ci yow muy bis bi nga njëkk a wax ak man waaye lu may bis boobu lépp loo defaat sama kanam duma jaaxal ndax man mii di Linguère Ndella maay sa yaay jëfe yàlla mooy sa baay. noonu doom ji daan ne ko waaye yaay lenn rek moo ma jaaxal ci mbir mi ndax man su ma juddoo am na benn xew-xew bu war a xew ci dëkk bi te man mii maa war a dimbali waa dëkk bi ndax maa fi nekkal sama baay boobu di jëfe yàlla. yaayam daal di koy tontu daan ne ko ban xew-xew la noonu ban xew-xew moo war a dugg ci dëkk bi. doom ji daal di koy wax ne kii nga xamante ne mooy Dior Mané di Linguère Jafandul nekkal fi baayam te am armée bu am doole loolu ànd na ak armée bu bari jubal si fii ci dëkk bii di Kàngaarloo te seeni pexe aw na ci yoonu sotti ndax sama baay lañuy wër pour rey ko te sama baay boobu nekkul ci dëkk bi te saa buñ ñëwee fekkuñu ko ci dëkk bi dañuy taal dëkk bi ba pare jël ñenn ñi def leen ay jaam te loolu duma ko seetaan benn yoon. man rek maa fi nekk koo xamante ne maa war a dimbali waa dëkk bi ndax dëkk bii kat di Kàngaarloo guddi yi ñu toll ay dof la am waaye amul jàmbaar ndax kii ngeen yaakaar seenub jàmbaar muy buur ab dof la. man mii maa war a nekk xale bu war a nekk am xelam ndax am xel puso bu réer la mag daf koy for waaye tam gone daf koy for te puso boobu di xelum dëkk bi yàlla def na ne man mii maa ko for maa ko téye ci sama loxo kon il faut que ma génn dimbali leen. noonu yaay ji daal di jaaxle daan na ko nag yaa ngi may bëgg a jaaxal yow nan ngay nekkee gone gu ndaw say moroomi ndijaay ak say moroomi baay am doole loolu nekk ay waxambaane nekk ci dëkk bi mënuluñ ñooñu dara yow nga leen di mënal dara yow nga xam ne ab liir nga yow mi nga xamante ne ab liir nga. mu ne ko yaay déggoo li ma la wax mbir mi du doole du ak ndox lépp am xel la li ma metti ci mbir mi kay mooy man mi nar a des ak sama maam war a toog ay jamono yu yàgg dootuma gisati sama yaay. noonu yaay ji daal di tiit daan ne ko loo bëgg a wax foofu mu ne ko loolu nag pour ma wax la ko il faut que nga ànd ak sama maam ngeen dem ci kanamu buur saa boo leen demee ci kanamu buur foofu laa war a juddoo ci kanamu buur su ma juddoo dinaa toog waxtaan ak buur wax ko pexe yiñ war a def ba ñooñu di ñu pexeel seen ay pexe du antu duñ am ndam ci suñ kaw te dëkk bi dinañ wéyal seenu dund nekk ci jàmm donte man nag dinaa desi aw naqar waaye man dong ma am naqar moo gën ab dëkkub lëmb di am naqar. moom moomu di Ndella noonu la jógee daal di dem ci néeg biñ dalal gorom boobu di Jobbe daal di dugg daal di nuyoo bi mu nuyoo Jobbe daan ne ko dama bëgg ñu dem ci buur waxtaan ak moom ndax sa sët bii nekk sama biir bi moo ñu soxla ab waxtaan. noonu Jobbe daal di jóg daan ne sama sët bii su ma soxlaa dinaa sawar ci wuy si ko daal di jóg daal di ànd ak Ndella muy Linguère noonu lañ jubalee ci paleb buur. donte guddi na te waxtu guddi la waaye ñoom am nañ autorisation ca kër ga heure bi ñu soxlaa buur dañ koy gis kenn du leen téye ci ay bunt. bi ñu demee garde yi daal leen di tëjël ñu daal di jàll ca biir palais buur. bi ñu duggee ci palais ba ñoo ngi fekk buur toog ci njoogaanam daal di tëdd ci njoogaanam. noonu Ndella daal di ñëw toog Jobbe daal di ñëw toog. bi ñu toogee nag ñoom waxuñu dara. waaye gone gi moo ne ko buur yow yaa tala nelaw sa dëkk bii di waaj a tàkk nga ne yow da ngay tëdd di nelaw te xamoo ci dara. buur daal ne bërit daal di toog comme que jamono yooyu nag xam na ne xale boobu day wax mbir mi defatu ko problème donte yéem na ko. buur jug dox ba tolloog biir bi daal di koy tontu daan ne ko looy wax nii ana lan moo nar a taal sama dëkku baay bi. mu daan ne ko ñi nga xamante ne ñoo rey sa baay ñooñ ñoo war a taal sa dëkkub baay. buur daan ne damay bëgg a waaru wala
ñoom rëyuñu sama baay yem ci mais dañoo bëgg a taal sama dëkku baay. dinañ xam ne am naa ay dak ak ay gawar yu mat ay gawar. ban bis lañuy ñëw ma waajal leen, bu ñu ñëwee comme que ñoom ñoo ñu fekk si seen ay bakkan dina yomba jël. bu ñu ñëwee ma faat leen benn par benn. xale bi daan ne ko déet buur li ma lay wax naan la bàyyil sa xët-xët ak sa xadar te nga bàyyi topp sa xol te nga ànd ak sa xel mu ngi nii. yow jàpp nga ne sa àdduna daal lépp doole ak xët-xët moo koy réglé. buur daal di koy tontu ne ko gone gi ñi ma war a seet si man soxla naa leen ba pare woon pour dem fa bett leen rey leen. ñoom nag ñu war ma bett fas yéene dugg sama dëkk ma yëg ko. lu may def lu dul waajal leen rey leen. ban xel baneen moo fi am lu dul def ay fiir ci àll bi waajal suñu bopp man leen a jekku rey leen. xale bi daan ne ko buur taxawal foofu, am na beneen xel mu am. buur daan ne ko ban xel la. mu daan ne ko ñooñu loo leen fiire saa buñ juuxsee ci dëkk bi seen ay fiir su fàddee ñenn ci ñoom tamit ñuy dugg ci dëkk bi ñoo leen ëpp te ñoo leen ëpp arme. te bu boobaa dinañu rey jël waa dëkk bi def leen ay jaam ba ci yow mi dinañ la boole ci seeni jaam. bu ko defee joor daal di teg loxoom ci dëkk bi. te loolu nag man duma seetaan benn yoon muy am. ba tax na nag comme que sama baay moo leen fi indi, sama baay la ñuy wër. bu ñu ñëwee ci dëkk bi suñ laajee jëfe yàlla ñu jox leen ko dañuy bàyyil sunu dëkk. waaye buñ laajee jëfe yàlla te joxuñu leen ko ndax jëfe yàlla nekku fi, xam nga ne suñ ñëwee amuñu lu ñu leen jox, dañuy taal dëkk bi def loolu ñu bëgg. foofu yépp ba la ñu fay àgg nag dañuy teg ay pexe. buur daal di koy laaj yan pexe la ñuy teg. xale bi noonu la daal di génnee ci biirum ndeyam, maanaam noonu la juddoo. bi muy juddu sonalut yaayam benn yoon. yaay ji ginnaaw bi mu santireen doomam mu ngi juddu mu daal di gëmm ay bëtam dëgëral yaramam. noonu la xale boobu génnee daal di raam ba génn ci sërub yaayam daal di toog. bi mu toogee buur daan ne ko lii lan la yow. mu daan ne ko buur mooy li nga gis. ganesi naa àdduna weer bi ko sama baay defee woon, waaye tam ganesi naa àdduna bis bi ko sama baay defee woon, waaye tam ganesi naa àdduna waxtu bi ko sama baay defee woon. lépp nag pour fay sama baay borom, ndax moom lépp lu baayam daan def da ciy topp ba am ci ndam. kon nag man pour ma topp ci sama tànk baay il faut que ma tàmbalee ko ci sama juddu. moo tax ma toppandoo ko ci bis ba ma juddu ak weer ba mu juddu ak heure ba mu juddu ba mu jotee ci laa juddu. daan ne ko man nag seen ay xel moo ngi xalaat ngeen may tuddee kéemtaanu yàlla wala jëfe yàlla. dëgg la kéemtaanu yàlla la, waaye maa ngi tudd ndono, ndax maa war a nekk ki dondu saa baay boobu di jëfe yàlla ngir fay ko borom. fépp fu mu tegoon tànkam ak lépp lu nekkoon mébatam ci dëkk bii di Kàngaarloo, bépp joloore bu mu def ci ay yoonu buur, man ndono dinaa aw sama tànk baay ba def ay joloore yu ko raw. noonu maam ji daal di koy fopp, daal di koy fóon, daal di koy taf ci ab dëndam. mu daal di koy xamal ne maam fi mu toll nii dama xiif te si yow laa war a nàmpee. noonu maam ji daal di xool yaayam, mu daal ne ko déedéet bul ma jox sama yaay, yow yaa ma war a nàmpal. noonu maam ji di jobbe daal di koy uuf, daal di koy nàmpal. donte maamam jooju amul soow, waaye ndono moomu bi mu waxee ne ci maam ji lay nàmp, maam ji dafa sentir ne ay weenam commencé na di am soow. noonu la ko nàmpalee ba mu suur. ndono daal di géex, daal di koy wax maam wàccee ma toogaat ci suuf eggale sama waxtaan ak buur. daal ne ko buur maa ngi yem ak yow ci pexe yiñ war a teg ba dareet du tuuru Kàngaarloo, kër du fi tàkk, kenn duñu sonal ci dara. donte mbir moom naqar lay doon ci man, waaye mu nekk naqar ci man moo ma gënal muy nekk naqar ci waa dëkk bi yépp, ndax dëkk bi ay limu nit lañ te man kenn nit laa. kon ma seera naqar wi moo gën waa dëkk bi ku nekk di amee naqar. buur daan ne ko ban pexe la ba war laa teg naqar. daal di tourné daal di xool yaayam. bi mu xoolee yaayam daal di commencé di jooy ndeysaan. noonu muy jooy, noonu mu nekkee gone di jooy ay jooyi riir, noonu la ko maamam fobaatee daal di koy tàpp-tàppal tëddal ko ci kawam
maamam daal di koy tegaat ci suuf mu daal di raam ba àgg ci yaayam daal di sukk ci kanamu yaayam daana ko yaay dama lay ñaan leen ginnaaw man yow rek yaa mën a tax sun ay pexe sotti. yaay ji daan ne ko ci naka man mi nan laa mën a fexee joor moomu ba du dal suñu kaw mu ne ko ah kay yaay man nga ko. daane ko yaay joor moom saa bu ñëwee fekk fi saa baay yow mii la buur di jël saraxe la maanaam yow la ñuy yoole bu ñu lay booleel ak joor nag dañu koy wax ne yow yaay soxna ak jëfe yàlla te dangaa ëmb doomi jëfe yàlla. yaayam gaañu na baayam gaañu na su ko defee yow rek ak ëmb bi ñu wax ne moo ngi ci yow yaa sës ci ñi nga xamante ne ñoo bokk ak jëfe yàlla. bu boobaa joor dina la jël def la ab jaam yóbbu la ci dëkkam bu ko defee waa dëkk bi yépp mucc man dinaa def sama man-man donte yoon bi dina yàgg dinaa jël sama xel mu ñaw mi fexe nu ma la jëlee ci joor moomu indiwaat la ci dëkk bi te du am benn jafe-jafe. bi mu waxee loolu yaay ji daal di sëgg daal di jooy daan ne ko kon yow sama doom dama laa narawan ginnaaw bàyyi la fi sama soow mi doo ci nàmp. mu ne ko déedéet yaay man xam-xam ak xel bi ma war a yor yàlla def na ne sax wartu jóge ci sa soow mi ci sama soowu maam ji la war a jóge. doon gi ma war a doon sama baay tax na man ak sama baay ñooy bokk benn ween bi ñu nàmpee ñooy bokk benn soow mu ñu nàmp. noonu Ndeela daan ne ko dégg naa li nga wax daan ne ko buur d'accord naa ci li ma sama doom ji ñaan pare naa pour ngeen yoole ma saraxe ma joor yóbbu ma pour waa dëkk bi am jàmm. noonu buur daal di taxaw dox jaabante dikkaat jaabante ñëw daal di ne kon joor mi rey sama baay dafa nar a dugg ci dëkk bi ba génn te duma jël ba kanam. xale bi daane ko cey buur man lu tax amoo am xel jaaxal na ma joor moomu yàgg-yàgg dareetam ci sa loxo lay mujjee sa deretu baay di nga ko fay ba mat sëkk ndax sa baay boobu sama baay daf koo tooñ boo xamante ne man rek maa ko mën a fay te pour ma fay ko il faut que ma fexe ba nga rey ki nga xamante ne mooy joor waaye lépp ci nànk-nànk te ngay diglu samay kàddu ndax xel bi nga xamante ne moo war a yor dëkk bi man mii maa ko yor. buur daane ko dégg naa la kon dinaa def li nga wax dinaa ànd ak yow ci sama nguur gi. noonu buur daal di jug ba génn ci biti daal di fete su ab dagam ndax moom su amee ku muy waxtaanal waxtaanu privé ñëpp lay génnee comme ni ko baayam daan defee. bi waxtaan boobu jotee ñëpp la génne woon kon bi mu waxtaanee ba pare dag yee ci biti la leen fekk. bi mu demee daal di woo benn dagam daan ne ko wóol ma sama géwal bi. noonu la dag bi daal di woowee géwalu buur géwal bi daal di jógee këram daal di ñëw wuy si buur. buur daan ne ko demal nga yëgleel ma ci dëkk bi suba dañoo am xew bu rëy loolu sax ndax kimtaanug yàlla bi ma doon wax wàcc na fii nga xamante ne mooy kàngaarloo ndax soxna si di soxna Ndeela nekk soxna ak jëfe yàlla am na doom ci guddik tey jii. demal nga yëgal ko waa dëkk bi ñu préparé suba laa ko war a ngénte te si laa ko war a tudd ndaxte jamono yooyu daanuñu xaar bis bu delsi gan su wàccee tey ci guddi buñ xëyee suba lañ koy ganale. noonu la géwél bi duggee ci dëkk bi. déglu leen jàmm la déglu leen jàmm la buur Bakary nee na suba xew bu rëy dafa am ci dëkk bi ndax kimtaan dafa amate ci kàngaarloo jaaree ko ci ak juddu ndax jëfe yàlla xale bi nekkoon kimtaan ci kàngaarloo juddoo ci ab taab soxnaam soosu di kii nga xamante ne mooy Ndeela dafa am doom tey jii ci guddi te doom jooju tam indaale kimtaan bu doy waar loolu ndax xale boobu ginnaaw bi mu nekkee ci biirum ndeyam la commencé woon di waxtaan ak buur ba ni xale bi juddoo. buur daal nee na suba na ñëpp daje ci dëkk bi mu daal di ganale gone googu nga xamante ne moo juddu ci guddi tey jii. noonu la géwél bi wëree daal di wax kàddu yooyu mbedd mu mu romb daal di koy wax ku nekk daal di taf sa gémmiñ daal di waaru daal ne cey kéemtaanuk yàlla. kéemtaan daal duggati na ci dëkk bii di kàngaarloo ñenn ñi tam di waxtaan naan waaw Ndeela moom ëmb bi yàggul di 3 weer rek la am xawma 4 weer ñii di werante ci 3 weer la ñii di werante ci 4 weer la waaye daal
weer yu toll noonu la am ci biiru yaayam daal di judd. noonu lañ fanaanoo xibaar boobu bi ñu yeewoo fajar tell ñépp njëkkante dem ci pénc ma ku nekk jàppoo ay mën a jëlee ko sa kër yóbbu ko ci pénc ma. noonu tam buur wax ay sàmbam limu xar boo xamante ne mësuñu koo rey ca dëkk ba ak limu nag boo xamante ne mësuñu koo rey ca dëkk ba, lépp luy dund te dagana lekk buur daan ko yar génne na ci lim boo xamante ne mësuñu koo rey ca dëkk boobu di kàngaarloo. noonu lañ ñeente lu rëy gone googu di Ndono. noonu tam géwél bi daal di génn ci digg pénc mi daal di yor xale bi daal di wax ne xale bi buur tuddee na ko Ndono ndax dafa dondu baayam ci ak kemtaan, ndax baayam ci ab taab la juddoo woon moom mu nekk ci biir yaayam di waxtaan ak buur, waaye tam bi mu amee 3 weer ci biiru yaayam la juddu xam ne juróom-ñeenti weeram sax matul, kon doon na baayam ci ak kemtaan, kon buur tuddee na gone gi Ndono. noonu tam waa dëkk bi yépp daan ne tur bi jaar na yoon. ñépp ànd ci tur bi ko buur tuddee ndax gone googu dafa dondu baayam ci kemtaan, moo tax ñépp amul ku des, xale yeeg mag yi meer yi magum dëkk baag yépp a d'accord ci Ndono miñ tuddee gone googu. ñeente lu kenn dul fàtte ca dëkk boobu di kàngaarloo. ginnaaw bi ñu dundee ay bis, maanaam dund lu tolloog 10 fan ak juróom, kii nga xamante ne mooy Ndono daal di jóge néeg yaayam raam nànk di yot di raam di yot. ñiy dox ci kër gi sax gisuñu Ndono mi nga xamante ne moo ngi raam ci ëtt bi. Ndono noonu lay raamee di yot di romb garde yi di aw seen xarante tànk yi di yot ba dugg ci palais buur. bi mu duggee buur daal di koy gis daan ne ko waaw yow moom looy dox heure bi ana sa ndey? mu ne ko sama yaay moo ngay nelaw, damaa yot nànk ba génn ci ay loxoom yot nànk ba agsi fii nga xamante ne mooy ci palais bi. buur daane ko yow doom man ngaa yot di. mu ne ko lépp bëgg aw sama tànki baay. daane ko buur baa xam nga ne suba ci guddi la joor war a agsi ci dëkk bi? buur daane bërit toog ci njogaande. daane ko looy wax nii? mu ne ko suba la war a agsi ci dëkk bi, dina agsi ci buntu dëkk bi nag bi jant bi di soow, maanaam ginnaaw tàkkusaan lay agsi ci buntu dëkk bi, waaye foofu lay taxaw ba guddi jot ba waa dëkk bi yépp tëdd, su ko defee mu man ñoo bett def ñu lim ñuy def. noonu buur daan ne ko waa léegi lan mooy pexe mi kon? suba wooteel am ndaje ci pénc mi, nanga ko woote waxtu ginnaaw timis. soo ko wootee waxtu ginnaaw timis àndal ak mbooloo mi yépp nga toog, bul toog ci palais bi, bàyyi mbooloo mi toog ci biti ci sedd bi. ñëwal nga toog ci mbooloo mi. saa buñ demee ba guddi gu sori ñoom dinañ yaakaar ne waa dëkk bi yépp tëdd nañ, dinañ ñox ci dëkk bi. suñ ñëwee tamit dinañ fekk waa dëkk bi yépp ci pénc mi. bu boobaa dinañ taxaw nga jug wax ak ñoom. soo jugee nga mën a def li ma la waxoon, bu ñu laajee jëfe yàlla nga xamal leen ne jëfe yàlla nekku fi, boobu ba léegi gis ñu ko, waaye nga yoole sama yaay. buur daane ko Ndono jërëjëf, dégg naa li nga wax, xanaa tey moom doo fanaane ji ak sa yaay, dangay fanaan ak man ba bët set? Ndono daane ko déedéet, damay delluwaat ci sama yaay, ndax sama yaay li muy yeewu guddi gi di ma xool bari na loolu, te su yeewoo gisuma dina jaaxle, kon bàyyi rek ma delluwaat. noonu buur daal di koy bàyyi. Ndono daal di raam daal di génn palais bi, raam di jiwaloo garde yi ba ni mu duggaatee ci néeg yaayam, daal di yootaat nànk ba duggaat ci ay loxoy yaayam, daal di wéyal ak nelawam. noonu lañ wéyalee guddi googu. ginnaaw bi ñu wéyalee guddi googu ba xëy suba, buur daal di yónneeti ab géwalam. géwal bi nag jëppi na buur ndax yónneen yi bari na, waaye mënu koo wax dara, ndax su ko waxee dara buur tàqale boppam ak baatam. buur daal di koy wax ne duggatil ma ci dëkk bi, nga waxal ma waa dëkk bi yépp, saa bu timis jotee ba ñépp julli timis seen kër yi ba pare, na ñépp daje ca pénc ma, dama leen a soxla. ginnaaw timis daal balaa gee di jot bëgg naa ñépp daje ca pénc ma. noonu la géwél bi daal di takkatee aw fasam, daal di yëg ci kaw fasam jël ndëndam wërati ci dëkk bi. déglu leen jàmm la, déglu leen jàmm la. buur Bakary nee na
tey jii saa boo leen jullee timis ba pare ba waxtu timis bi weesu jëm gee na waa dëkk bi yépp génn bu kenn des xale yi ñi boot ak ñépp nañ génn meer yi màgget yi nañ leen boot indi leen ca pénc ma daf leen a soxla waxtaan yéen ñépp na ngeen daje ca pénc ma daal di wax ne diglu leen jàmm la wéyal ab yoonam mbedd bu mu jaar wax loolu bi mu yëglee loolu waa dëkk bi tamit ku nekk di ñaxtu buur moom dafa soof buur bi ku bëgg woote la kii moom xanaa du doonu baayam moom daan na toog lu toll ak juróom-benn weer muy buur gàdd te du woote waaye moom mi bëgg na woote trop chaque minute mu woote chaque ñaari fan ñetti fan mu woote bokkul ma bii buur waay kii la jël nañu trop mel ne buur bi daal sonal na waa dëkk ba te mayu leen jàmm benn yoon. noonu bi ñuy yendalee waxtu bu añ jot ñu añ laata timis di jot ku nekk taaj nga reer sa kër pour ñu reer suñ paree julli timis mën a dem ca pénc ma noonu lañ ko defee. ginnaaw bi ñu reeree ba pare ñoom ñëpp ñu daal di dem daal di daje ca pénc ma fees dell nag buur si jëmmi boppam daal di toog ci diggi pénc mi dag yëpp wër ko pénc mi fees dell ñëpp génn kenn desul noonu ñu toogee buur waxul dara ñoom ñëpp tamit ku nekk mu ngi wokkante waa buur moom du ñuy wax lu ñuy doyee ñu mën a dem ñibbi xanaa xamul ne moom dëkk bi dafa ngelaw te dafa sedd mu wooñu taaj ñu fii di ñu xool leer na man nañ bëgg ñoo mettital ak wan ñu ak dooleem ak nguuram moo tax mu def lii waaye doyewuñu dara noonu la ñu nekkee di ñaxtu di wax buur moo ngi dégg li ñuy wax waaye tontu leen benn yoon bi ñu toogee noonu waxtu timis ba ni waxtu tëddi jot ba waxtu tëddi romb xam ne guddi gi commencé na di xaaj su ma loon leen jox exemple ci heure yi mën naa ne 2 heures jëm 3 heures waxtu boobu la waa dëkk bi jékki-jékki dégg am riir mu bari noonu ñu bari ñu doon nelaw daal di tiit daal di yeewu bi ñu yeewoo tam ñu gis poussière bu baree bari noonu buur daal di jug taxaw buur bi mu jugee taxaw mbooloo mi yépp daal di jug taxaw noonu lañ jékkee-jékk gis ci biir poussière bi ay fas di ci génn ay fas yu bari nag dag yooyu ku nekk roppi sa jaas yi téye ko sa loxo jaas yi di rarxat jaas yi di melax bu doy waar xam ne ku ko xool di nga xam ne ñii jaas yi yuñ yor kuñ ko dóor sa bopp benn yoon sa bopp day wadd noonu biñ ñëwee ba jub mbooloo mi daal di taxaw bi ñu taxawee joor daal di dàq aw fasam daal di bëtt juróomi fas yooyu ko jiitu joor daal di ñëw daal di taxaw ci kanamu fas yépp noonu la daal di jëlee ay bëtam daal di koy sànni fa mbooloo ma tàmbalee ba fi mbooloo mi yem mu daal di reetaan daal di ne yéen ñii nii daje ci pénc mi yéenay waa dëkk bi buur daal di génn ci biir mbooloo moom mu dajale woon daal di jàkkaarloo ak joor daal ne ko waaw ñii ngay gis xeeb leen ñii ngay gis di leen xeeb ñooy waa dëkk bi man mii maay buuru dëkk bi maay Bakary di doomi buur gàdd bi nga xamante ne yow mii joor yaa jël bakkanam joor daan ne ko bakkanu buur gàdd boobu ñu jël bakkanu jëfe yàlla moo ma ko gën a ñor fuuf te jëfe yàlla moomu moo ma indi ci dëkk bi foofu nag buur mer na loolu nag buur mer loolu bët yi xonk cur loxo yi di lox boobu xol bi ak xel bi lépp songu joor xeex ak moom rey ko moo ci ne waaye bi mu demee bay réagir ndono daal di yuuxu daal di jooy daal di yuuxu liir daal di jooy jooyu foor noonu buur daal di taxaw bi mu geesoo daal di jàkkaarloog job bi noonu buur daal di wàccee am meram daan ne ko yow mii di joor maane nga rey sama baay ba pare daal di dugg sama dëkku maam bi nga xamante ne sama baay boobu nga rey moo ko yoroon nga ne dangay taal dëkk bi jël ñenn ñi def leen ay jaam ngir kenn nit koo xamante ne xawma lan nga jotee ak moom ak yow sax jëfe yàlla lan la def ba nga bëgg koo rey noonu joor daal di dindi benn maska bu mu defoon ci baatam bi mu ko dindee daal di téen ngan def cicatrice nekk ci muy rendi bi ko jëfe yàlla commencé woon di rendi mu ne gis nga lii jëfe yàlla moo ma ko def wàññi sama taar sama yaram amul woon benn dagg-dagg sama yaram bi nga xamante ne yaramu doomu buur la bant sax waru koo xoos jëfe yàlla am fit ba dee ne def may jéem a rendi looloo tax ma koy rëbb pour dagg boppam waaye ginnaaw kàddu yi may wax ak yow
su ma leen laajaatee jëfe yàlla joxoo leen ma ko damay dal seen kaw ndax yéen ñii ma gis yomb ngeen a rey. buur daane ko déet jëfe yàlla moom nekkul ci dëkk bi waaye ku ko jege te ëmb doomam moo ngi ci dëkk bi kon soo reyee kooku ak doomam jooju xanaa mel na ne rey nga jëfe yàlla waaye jëfe yàlla dippi xare boobu tegaatuñ ko bët ñëwaatul ci dëkk bi. noonu la buur daal di xëccee loxo Ndeela xëcc ko xëccun bu metti nag comme ku jàpp ab jaam di ko yaay noonu la ko xëccee béf ko. yooyu yëpp nag fekkoon nañu waxtaanee ko ñoom ba pare noonu tamit waa dëkk bi jaaxle nañ naan buur mi mooy baadoola dëgg bañ ñu rey waa dëkk bi tax na muy jaay doomu jàmbur. Ndeela mii nga xamante ne dëkku fi sax nduluñ la dëkk ay su ko buurum nduluñ yëgee lii de buur bii na ñaan yàlla ba bu ko buurum nduluñ yëg su ko buurum nduluñ yëgee dina am soxla bu mat soxla. waa baax na ñoo ngi wut jàmm de waaye jàmm amagul ndax xam naa ne ñoo ngi daaw aw xeex waaye xeex bu mag moo ngi ci suñ kanam. buur noonu la jëlee Ndeela daal di koy jox ki nga xamante ne mooy joor noonu la ay dagam wàccee daal di jël Ndeela ñu daal di koy yéegal ci seeni kaw fas. noonu la joor cawee ab fasam daal di koy dàq daal di génn dëkk boobu di kàngaarloo dagam yi mu àndaloon ñépp topp ci ginnaawam. noonu lañ wéyalee seenub yoon daal di yóbbu Ndeela mi nga xamante ne mooy yaayu Ndono. jamono yooyu Ndono mu ngi jooy ay jooy yu metti nag di jooy ay jooy yu metti loolu sax maamam jooju di jobbe taf ko ci ab dëndam di ko tàppal di ko nax. Ndono di jooy ay jooy yu metti ndax yaayam ji ko jur wan na ko ginnaaw daal di dem yoonam. noonu buur daal di yeewu waa dëkk bi yépp. noonu la mbooloo mi tasaaroo coow li nag jàpp kaw jàpp suuf. ginnaaw bi ñu fanaanee guddi googu ba xëy suba Ndono moom dafa fanaanee jooy guddi gi yépp. bi ñu yeewoo soxna Jobbe daal di nàmpal Ndono. bi mu ko nàmpalee ba Ndono suur Ndono daal di toog daal di jàkkaarloo ak soxna Jobbe. mu ne ko maam dama bëgg nga limal ma sama baay yan ak yan ñoo nekkoon métier ak yan la doon dox ci àdduna ndax ma dox loolu mooy mën a tax sama baay ñibbisiwaat ci dëkk bi te ma dox loolu tamit mooy mën a tax ma dem jëli ji sama yaay jee nga xamante ne yóbbu biñ ko yóbbu dara neexuma ci ndax xam naa ne fee mu jëm dina fa sonn loolu. soxna Jobbe daa ne ko sa baay de doon na topp baayam ci wëq maanaam di topp ci ay tànkam ba def lu raw li baayam def. ne ko sa baay lim doondoo ci baayam mu nekkoon métier mooy sàcc ak xalam waaye Ndono man li ma jaaxal ci mbir mi mooy sàcc googu sa baay daan sàcc sa baay dafa am bis mu sàcc loo xamante ne yaakaaruma ci àdduna yow mën ngaa dund ba sàcc lu ko raw foofu moom gëm ma ne di nga fa dab sa baay ci wëq. mu ne ko lan la sàccoon mu ne ko buuru nduluñ muy fa may sëy fa ma jógee ñëw fii ci kàngaarloo. mu ne ko sa baay boobu buur boobu di buurum nduluñ sa baay bi muy jàng sàcc dafa am bis mu sàccoon buuru nduluñ. Ndono daane ko sàcc buur mu ne ko waaw sa baay dafa sàccoon buur boobu di buurum nduluñ. bi ma ko sàccee comme que jamono yooyu Ndeela moo dàqoon ci dëkk ba te moo nekkoon soxna buur nekkoon soxna si mujj ci buur takkoon ko bees sa baay si la waxoon sa baay si la yëgoon ci benn kaw garab daal di wax buur boobu daal ne ko man la yàlla sa soxna soosu di Ndeela fase ko te nga may ko jëfe yàlla sa alal ji lépp nga dénk ko soxna Jobbe waaye tam jëfe yàlla fépp fooy duggati ak lépp looy waxati na ko yëg. noonu tamit buur daal di koy d'accord ak lépp ndax jàppoon na ne yàlla mooy wax ak moom. noonu la ko jëfe yàlla jëlaatee daal di yootaan nànk indiwaat ko ci paleem buur bi mu xëyee la digle loolu lépp. looloo waral sa baay di jëfe yàlla daal di takk sa ndey jee nga xamante ne yóbbu nañ ko. bu daane ko yaay sama baay mënoon na sàcc de sàcc nit ak i noppam waxuma la ak buur sama baay mënoon na sàcc waaye yaay dinaa dab sama baay ci wëq de. daal ne ko nag suba wala ginnaaw suba dinaa fas yéene tàmbali sama jéggatu baay topp samay tànku baay ba mën a dab sama baay ci wëq. ñu lay ñaan nga defal ñu sa commentaire maanaam nga defal ñu sa xalaat ci commentaire yi ak noo gisee xale bii di Ndono. ñu lay ñaan nga defal ñu sa jàngat ci commentaire yi ñu leen di jox dig daje ay bis yi di ñëw ñu indil leen 3e épisode bi
fii lañ yem épisode 2 bi ba baneen yoon insha allahu rabbi jërë ngeen jëf. dalal ak jàmm ci suñ maison production suñ production di la ñaan nga abonné te activé cloche de notification bi partage ko sa ay xarit ngir ñu mën see jariñ bul fàtte di sem vidéo bi ndax da koy may doole loolu ci biir YouTube suñ production sunu mbégte